bol media fm ñu ci caravane bi assalamu alaykum ñu ngi leen di ziar mbokk auditeur ak auditrice ci bol media comme ngeen ko xamé won tan yépp ñu ngi ci caravane bi andon ci serigne cheikh ñu bayé leen ak mom assalamu alaykum serigne cheikh
xamna occasion Serigne Mbacké kon deng bi nga xamanteni Serigne Moulay na lako Serigne Mbacké leral xamna ñu occasion ji rek ci li nga xamanteni modi yeen yi nga xamanteni xam nga magal ñi ci signe ci bari dinañ soxla li nga xamanteni modi ay image yu rafet ak ñi nga xamanteni ñi ngi programme yeen programme ci magal ndax nga maga Touba dafa nek lo xamanteni lu reey la tayit Sénégal gep diko xaar Afrique diko xaar lan la ngay ñaax sa morom ci ci ngir ñi nga xamanteni moy ñuy defatar yenn yi ak di wana yenn image yi en tant que yow nga nek bokku ñi nga xamanteni jité communication wala nga jité ñi nga xamanteni ñoo ci fi ci diir Touba ak Mbacké ak ñi nga xamanteni bokku wër lan ngay ñaax ci sa mbokk yoyu waaw xam nga ci jax fofu ñu tay laaj nga ma question bu nga xamne ka question bu ma yag ko mo ko poser pour ma tonte ci parce que buñ xolé daaw organisateur ñi ñu wax naka jot nañ ci ay plus de 1000 journalistes wala ay 600 quelques organes de presse yu ñeu découvrir Magal Touba certes lolu baxna ci côté statistique mais man pour man il y a un danger te toujours dama koy wax parce que information communauté mourit wurté sa taro comme ni yo ñu amé ben baat bobu information bi génné ñepp xam na nga ci diiw la joggé lolu moy suñu point fort kon war nañu mëna taxé parce que ñu nga xam na ay site mourit lañu nga xam na dañuy yëngutul ngir défendre la communauté mourit ci attaque yi nga xam na tout temps ñi ngi koy gis comme nima ko faral di waxe dañ ko gis ci radio dañ ko gis ci télé ci presse en ligne lañ koy gisé mu ci internet yi wa ñun war nañu mëna taxé parce que information fiñu véhiculer mu nekk la même information mu nekk benn bi parce que bu mourit info bi Serigne Mbacké jang yoré ci carité gëna traité benn information manam limay wax traitement moy mu invité ci plateau kenn nit ko nga xamne ko xeyna ko Serigne Mbacké yéema bëgg ma taxone tax mu diko def fekk na comme invité ci point bam ko laat maîtriser wu ko mu wax la ci ay xit fay yu nga xamne ko c'est no fondé ki koy deglu on pour que le jaar fal tok benen organe jaar fal invité wat kenen bu ko defé les informations yi nga xamne ko day gën tout temps diffuse ki nga xamne ko day xol ci di xol ci affaire bi day confus ci bopam kon buñu mëne taxé ba les décideurs les responsables des organes de presse ñu tok waxtan ci point bobu dañu dimbali bu baaxa baax parce que nima koy waxe toujours la communauté mourit ñun suñu problème suñu problème moy nak problème communication c'est si on arrive à fédérer toutes les organes de presse pour que ñu relayer la même information dina xawa jafé nak mais buñ concerté wat lolu dina jé parce que ñima lay waxe souvent au sein de l'association nous ne sommes pas des concurrents parce que dafa fekk nak top ay penci la manam man nima jappé organe de presse moy ay penci la ci liguey Serigne Touba bu ci nek ak tolu alarba la kon tolar bi yepp war nga mëna fexal lañ fay bay lepp ñong jëm ci même Serigne bi té ñun ñëpp liggéey biñu liggéey Serigne Touba tax kon war nga mëna fex ba consolider l'information pour que information bi nekk ben parce que internet bi nga xamné ko moy suivre information xamné fait la confrérie mourid ñom ni lañ tan ko ni lañu doxé parce que li bolof di li technicien di woyé trop de communication fuir la communication mi commencé fenc au sein de la communauté kon il faut ñu fexé ba que ñun les responsables des organes de presse yi nga xamné té dañuy jox ngir défendre la communauté mourid ñuy concerté wu parce que bi tok di waxtan di joko di tégen té moytu seytane parce que Serigne Mbacké jang bu ké jaaré fé né ko yow Paul Média ya ko bu dolé mu def lolu ci bopam bu rombé responsable ben élément bu Paul Média du ko falé Paul Média ñu ni nga xamné ci Touba Info ko di yénalé ëpp dolé yéna nangam ñom buñu jappé lolu buñu rombé ben élément Touba Info duñ ko falé mais lolu ñu tok mëna xex ci xamna ko bokk tay do bokk bay c'est kenn tax ñu liggéey ni Serigne Touba Khadim Mustafa té koku rek am bay kon nañ tek yeu jëpp do côté parce que stratégie yi gaay bëgg yépp moy naka diviser ñu pour mieux régner té bu ngeen xolé récemment ci kay yi am ni bu yagu amna yeneen organe de presse yu xamna ko nekku ñu ci bokku ñu ci ñu mais xayna ka sax ñoom it bëgg ñu ñëw espace bi ñu occupé espace bi ñoom ñu bëgg ko récupérer mais loolu ñu buñ toogu fédéré wu nekk ben li ciota liggéey fa estivi dinañ ko ñak té loolu man bëgguma ko motax ma ngi lancer un appel solennel à tous les responsables de presse en ligne nga xamne ñoo nekk Serigne Touba wala liko wër tay di jox di add ci lu jëm ci liggéey Serigne Touba Khadim Mustafa ñu joxante loxo bokk nday bokk bay ngi ci mëna prendilé li nga xamne da tambalé nañ ko ba tax yeneen organe de presse yi nga xamne nekku ci bi raison du baay ñu nekk tay ñu leen woy les pionniers de la presse en ligne au Sénégal tay bu ñëwé da intéressé ci ben événement Touba parce que ñu xolé ñu suñu ci organe ñi nga xamne ñoom la ñenn ci di ñakal fay wala ñu leen ñakal pour information bu fa genn amna ñu xamne nga nga tok ci benen dëpp moom lañu yakam tek ci fa jël ko ba ñu ko seen ci légui bay am fitu légui di bayyi capital ci ñu ko Touba ci essay ngir concurrence ak ñun lolu pour ñu freiner fena phénomène bobu il faut que ñu joxe dafa bok nday bok bay pour mëna contrecarrer lolu ngir liñ tambali ba ci ñu joxan ko sauvegarde
jajeuf serigne mbacke ñeng kon tay ki nga xamanteni mo la ko sun gan yewu ci caravane magal touba di nga ko serigne moulay do am solo li nga xamanteni wax nako ci magal yoy waxati ci nga xamanteni modi walum ci internet yi rawat ni nga xamanteni ñoy jall information bok na ci mom nga xamanteni yakal na association bi nga xamanteni moy ci internet di ne ci touba bok na ci njit yi nga xamanteni ñoko jité kon serigne mbacke ñu gëreem ko sant ko baax ko xamna rek serigne moulay programme bi tay ni dafa gëné démé ben xamanteni modi dingaray dem ñoro japp fi nga xamanteni modi programme kon yewu len ak caravane magal touba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bol Media FM.